ginnaw ba mu prédécesseur ba paré lan nga ci jàngal? Waaw, li ma ci jàngati mooy ginnaaw bi ñu leen santé, gërëm leen ci li ngeen ñu boole ci liggéey bi. Wax na fi ay tomb yu am solo, tomb yoo xam ne bu ñu àndeek moom, maanaam bu ñu ko déggee mooy rek fas yéene def nu bokkut ak ni mu doon def, mbaa mu def nu raw ni mu doon def. Wax ne mi ngi jël engagement yu ne ci kanam sunu borom. Xam naa fu ñu toll war di ko man di fàttali ñu nga xam ne ñoo ngi ci waxukaay yi incha allah. Ndax boo jëlee engagement bi tamit kanam sunu borom, fas yéene defaraat réew mi, seetalaat réew mi, defar mbay mi, càmm gi, wér gi yaram gi, njàng mi, diine ji, yooyu daal def naa ay mbir la yoo xam ne bu ñu ko ci jàppalee incha allah mu jàpp ci moom tam jàppale gi ñu ko jàppale ñun nag mooy di ko fàttali ko ah yow ko doxoon nga nangam. Loolu yaakaar naa bu ñu ko toppee yu bare bare mën na ci am incha allah. Programme modernisation li yi nga xam ne ay kilifa diine ñoo fa dëkk, lan nga ci ñaan? Waaw, loolu dañ koy rafetlu ndax tàmbaloon na ko bu jëmee kanam ñu jël. Mooy barab yooyu léeg-léeg nga comme amuñu doole jenn ji, léeg-léeg nga fekk jumaa joo xam ne ji bañ amee indépendance la fa nekkoon. Daanaka mi ngi bëgg daal ci kaw nit ñi. Kon defaraat yooyu nga xam ne moom ci la ñu nekkoon te mënuñu koo ñàkk. Defaraat ci daara yeeg ñoom seen yooyu wax dëgg yàlla moom loolu dañ koy rafet rek incha allah. Waaw, loolu kat moom daanaka pénc moo dem ñu ñoo fay priorité jigéen ñi ak ndaw ñi. Bu ñu defaroon lépp defaroon incha allah ndax yunt yàlla salaam daa wax ne ba muy woote ci màkk bu fekkoon ndaw ñi ak jigéen joxuñoo koon loxo mën naa am daag fi mu àgg. Jalog bi de xanaa noonu tam nu ànd ak moom woole ko ñi muy woo. Ndax Hadj Abdoul Aziz sunu wajuroo daf daan wax ne ceebu jën daal li tax mu nekk ceebu jën mooy ndugg yeeg yi ci dem yëpp bokkuñu fu ñu xëyee, waaye nangu nañu ànd ñoom ñëpp ba tur ceebu jën. Kon nag dialogue bi na ñëpp jéem a ñëw ci moom.